aousubillahi mina seytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu fu waay mën a nekk ñoo leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaar defar àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñaa abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetee wax la sarax wala wax la càngaay foo maa dem def li ko nga dem def li ko. tey dañ leen andil secret boo xam day dem ci delloo liggéey lu ci am solo la. day toj liggéey delloo ko aaya bi nag waradallaahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalul xayra wa kafallaahu muminuuna qitaala wa kaana laahu xawiyan asiisa. noonu mooy aaya bi da nga koy bind nii ci xobu poftan da ngay wut xobu poftan nga bind ci aaya bi nii ñetti yoon na nga koy bind da ngay wut ñetti xobi poftan da ngay wut ñetti xobi poftan ngay wut poftan nag boo koy wut da ngay dem bàgg poftan gi romb ko dëppaat daal di tari fatiha boo la neexee nga teg ci fàllaxee naa waaye boo taree fatiha sax doy na nga ne ko naam lëy garab moom boo ci dagg boo amee ay dégg naam ñes nga koy wax boo amul ay dégg nag naam lëy nga koy wax daal di dagg sa ñetti xob boo dagg sa ñetti xob nga ñëw toog sa kër bind nag aaya bi nag mi nekk surtout ahsaab aaya 23 la suma jumul waaye surtout ahsaab la nekk aaya 22 23 la boo ko wëree da nga ko gis ca suratul ahsaab. aaya bi nag lu am solo la ci xeetu delloo liggéey da koy toj tamit delloo comme boo ko bindee ni ci poftan gis nga ko waradallaahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalul xayra wa kafallaahu muminina qitaala wa kaana laahu xawiyan asiisa. boo ko déggee sax xam ne li ci suñu borom ndam mooy ay protection la ay bu lay aar la lu ci baax la ci yaram wu diis baax na ci yaram woo xam cat da caa nekk baax na ci yaram woo xam tamit liggéey da caa nekk da koy toj delloo ko kon lu am solo la ma nga nekk ci suratul ahsaab aaya 22 23 boo ko wëree foofu da nga ko gis waradallaahu lazina kafaru bi xaysihim. kon ñëw leen leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.